طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi bàyyi xel la chaîne leader Actu People mbokku réew mi ak mbokku bitim réew ñu ne leen bu baax te leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen ko defaree da leen seetal borom xam-xam yi tey nag ñu ñëw seet si jënn jëmm joo xam ne boo jàkkaarloog moom rek xam ne jëmm ji dimbale jàmm yàlla yi rek moom moo ko tax a jóg muy sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla gi sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla gi ñu war a waxtaan ak moom tey wàllum xam-xam war a waxtaan ak moom ci seet wàllum bayre wàllum noob wàllum musluwaay war a waxtaan ak moom ci impuissance sexuelle feebar yi nga xam ne lëmbee na jamono ji hémorroïde ndoxum siti war a waxtaan ak moom ci ay ndombo yu ama am solo yoo xam ne mu ngi koy seet jox jaamu yàlla yi muy tul yu mucc ayib sëriñ Aliou Ndiaye ginnaaw bu ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi ak mbokk bitim réew. aouzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet mbokki àdduna Seydina Aliou Ndiaye góor yàlla moo leen nuyu bu baax te di leen ziar di jiital suñu nuyu ak suñu ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général des mourides ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal sa borom may ko fan wu gudd ak wér kazalika nuyu xalifa général de Baye Fall sëñ Amdi Xadi di ko nuyu di ko ziar di ko ñaanal sa borom jeetaay bi yàgg lool naat ak barke xiwal ak mucc ak liggéey bu ñu nangu. kazalika ñu nuyu suñu waa kër Cheikh Abdou Karim Touré suñu xalifa Serigne Aboubacar Touré moom Cheikh Abdoul Karim ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak njaboote Cheikh Abdou Karim Touré yëpp di nuyu sama Serigne Cheikh Touré moom Serigne Modou moom Cheikh Abdoul Karim ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak mboolem njaboote Cheikh Abdou Karim Touré yëpp ñu ngi leen di ziar di nuyu waa réew mi yëpp di leen di ziar bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu émission yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax mboolem diaspora bi boobu ñu kenn sama waa groupe fàttewuma leen maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. jërëjëf Serigne Aliou buntum ñaan yàlla moom mooy seet Serigne Aliou Ndiaye day seet ak ban façon seet lay seetee. waa kay jërëjëf Cissé seet de moom dafa am loolu nekk la am solo loo xam ne sëriñ bi médecin yi ñoo ci bokk yem ku ci ne ko war a maîtriser mooy nit ki bu ñëwee ci yow am jafe-jafe bu mu ci mën a doon rek moo xam caalu aaju la wala jafe-jafe wér-gu-yaram la li ci war a jiitu mooy seet boo xam kii lan mooy feebaram wala lan mooy gàllankooram lan mooy jafe-jafeem wala lan mooy saraxam wala lan mooy ñaanam ndax am na ñoo xam ne sarax seeni mbir la am ñoo xam ne ñaan am na façon yoo xam ne mën na leen jublu mën na leen bañ a jublu mais ci wàllu turu yàlla alxuraan ñi wàllu garab li waru jatt wala wàllu reen ku ci nekk dafa am sa mbir laaj boo xoolee da ngay xam lan la xam lan mooy gàllankooram nga seet ko bu dee seet nag dafa bari ay façon ñii seete ndox ñii kurus ñii petaaw ñii lu nekk waaye nag tànn nañu seet bi nga xamante ni mooy ñaari façon mooy seetu téere ak seetu kurus ak listixaar ñett yi lañ faral di seete macha allah te liñ la ci wax du deñ incha allahu taala seetu téere listixaar ak seetu kurus moom lañ jëfee. jërëjëf sëñ bi ginnaaw bu ñu waxee ci seet ñu bëgg ñu wax ci wàllu musluwaay jamono ji lëj yi bëri na yàqante bi bëri na ci doomu aadama yi léegi wàllu musluwaay ndax sëriñ Aliou Ndiaye yor na ay kaaraange yoo xam ne képp koo xam ne jëflante nga ak moom am nga kaaraange gu mér sëkk. macha allah bu dee kaaraange moom yaakaar naa ne moom macha allah doy na émission ndax bu dee kaaraange façon yi ñu ci liggéey bëri na mën nañ ci tan ñaar rek am na sangat boo xam ne maa ngi ko liggéey ci weewu mbaam mboolem samay client ñu bari xam nañu ko ak ñi sama groupe international xam nañu ko sangatu wooyu mbaam bi képp koo xam ne dañ lay xeex ci barab wala ñu lay xeexu liggéey bu bon korto ji ne saytaane wala ki nga xam maanaam dafa wala ñu sax nekk ay korto wala nga nekk ci barab ñu lay noonu di la xeex wala nga tëju mën a am dara wala gàllankoor yoo xam ne xamoo lan la nga ñaan la ba son mën a am résultat bés na joxee sangatu wooyu mbaam bi lépp lu nekkoon ci yow la gàllankoor dafay dañ ba set wicc kasaalika day bàyyi yow kaaraange boo xam ne ku la laalati léegi gis ko léegi moom gannaaw yaram setee de loolu protection xam ne day nekk sa yaram ku la laal gis ko ñaari gi mooy am na ndomb goo xamante ne ndomb weegaw la ndomb weegaw bu doy waar boo xam ne li ciy kaaraange maanaam bari na yaatu na te nu mu lay aari ci musiba yi muy bëgg a lim ñoo la lay ubbee ci wàllu bay rek wërsëg bokk na ci wàllu paaka ak wàllu jaasi ak wàllu fetal mbirum jinne mbirum saytaane ak mbirum cet ak liggéey bu bon ak lépp loo xamante ne daf lay gàllankoor ci sa àdduna ndomb gi boo ko yoree saa borom dana la ci musal bu la dooree paaka du dugg bu dee jaasi du dugg bu dee fetal du tàkk ko dama koy liggéey ku ma xamati mbirum tul kooku nag moom la tujjee daj dépp nga xamante ne képp ku ko yore da nga mucc say noonu incha allah da nga mucc ci mbirum kaso da nga mucc ci mbirum coow te it daf lay ubbi sa diggante nit ñi dañ lañ la sopp dañ lañ la bëgg da nga am bayre
sa buntu wërsëg dina ubbeeku lépp luy liggéey day am barke te lépp lu yaakaar du tas si day ñëw incha allahu taala. allahu akbar loolu yëpp ci ndombatul gi la ci la lëmb. loolu lépp ci ndombatul gi la nekk waaw incha allah. ndax sax sëriñ Aliou Ndiaye jot ko yomb na wala jot ko jafe na. non jafewul nag ndax man moom maa ngi yembal mbéde Fass. samay téléphone maa ko yellu sama bopp. képp ku ma woo dag may jot. ku ma jotut fekk na man maa ngi communiqué bi leen téléphone bi. wala ma ne ci course di wérdu wala ma jàpp di dallu. mais du loolu ku ma woo dag may jot facilement su ma paree itam appel yi ma gis dama koy rappelé incha allah. dëgg la sëriñ Aliou Ndiaye mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi képp koo xam ne soxla nga ko rek mën nga ko woo ci 77 848 21 08 wala ci 33 804 30 80 képp koo xam ne yittewoo ko rek numéro yaa ngi noonu ci écran bi affiché boo ko woowee di nga jokkoo ak sëñ Aliou Ndiaye sëñ Aliou ginnaaw musluwaay nit ki day soxla bayre ci li nga yëngatu muy jaaykat yi commerçant yi muy musiciens yi muy artistes yi képp koo xamante ne bi doomu aadama buy dox rek yittewoo nga bayre waaw bayre moom yaakaar naa ne fan yi ma waxee ni maa ngi ci wàcc loo xam ne bëgg ci liggéey lu yéeme ci wàllu bayre waaw bayre nag dafa bari ay façon bu dee bayre yi ma xam nag di ko liggéey day laaj kaaraange ndax bayre boo ko wutee to amoo kaaraange ci tooxidun lay dugal dëgg la ci ay tooxidun ndax bayre woon dafa am muy tàkkee bayre mën ngaa sangoo bayre wala nga takk bayre bu amul kaaraange mën na la xabtal nga def sefaan nga dugg kaso laa ilaaha illallaah mën na laa xiirtal nit itam mu tuumal la nga dugg kaso boo loolu lépp ay protection bu amul nit ko amul gàllaaj warta laa jënd lañu bayre yi am na ñaari bayre yoo xam ne maa ngi koy programme ci semaine bi dinaa ko liggéey bayre bu ci nekk maanaam doole mëne su ko misaal maanaam dafa daj kap àdduna da nga am bayre bu jéggi dayoo boo xamante ne yow sa bopp da nga mujj daw nit ñi bayre bi ñu ko liggéey nag dañ koy suul ci marché am ñetti guddi wala barab boo xam ne mbooloo lañ fay daje nga sul ko ba ñetti guddi nga sangoo nga sulli ko boo ko sulee ki koy sangoo ñetti guddi di ko passé ñetti yoon képp nga ci sangu mais billaahi la si laa ilaha illa huwa gi ñaa ci yónni sallallahu alayhi wasallam gën ci alxuraan gën ci borom Tuubaa képp ku laal bayre boobu bayre dana la sàppi koo gisal ku tudd bayre sax di nga déplacé foofu danañ la xam danañ la sopp danañ la bëgg danañ la wutsi te lépp lu ñu yor danañ la ko jox insha allahu taala bayre bi daal képp ku ko sangoo di nga saf sàpp moom du bayre bu ndaw jërëjëf sëriñ Aliou bëgg naa ñu wax ci wàllum papier waa diaspora bi yitte woon nañu ay papier ndax ñu bëri xam nañ sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla gi ndax bi ñu commencé di jëflante ak yow ba léegi rëcc wuñu ko wàllum papier ñu bëri nañ sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla gi moo ci aay waaw wàllum papier moom nekk na ñaan goo xam ne mën naa jafe na jafewut waaye lépp xam-xam la rek nekk na loo xam ne maanaam doomu aadama yu bëri dañ koy soxla ci wàllu côté Europe bi nga xamante ne képp ku fa nekk boo amul kayit doo mën a am liggéey bu baax dëgg la képp ku amul kayit dellu sa njaboot du la yomb kon kayit lu am solo la am na ci nag secret ñaan bu doy waar boo xam ne ñaari anam la benn bi xalwa lay nekk mais xalwa bi 3 jours la duñ la ko defalee duñ la jox dara am na ñaan bu ñuy ñaan am na sarax bu ñuy génne incha allah da nga am say kayit boo déposé da nga am say kayit dina génne am boo xamante ne mën naa am yuñ la yónnee nga jëfandikoo ko sa yaram génne la sarax boo xam ne sarax bu lu woyof la lu ndaw la lu xeebu la nga bokk génnee sarax incha allah bu la tey la kurus juróom-ñaari fan sa kayit dina génne façon boobu la ñu liggéey ci mbirum kayit incha allahu taala allahu akbar man nañ daal mbirum kayit daal sëriñ Aliou Ndiaye moom moo ci toog macha allah dëgg la jërëjëf yéen ñu nekk ci diaspora bi képp koo xamante ne bi yaa ngi yittewoo ay kayit mu jafe la jokkoo ak sëriñ Aliou Ndiaye ngóor yàlla gi numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 848 21 08 wala 33 804 30 80 képp koo xam ne jokkoo nga moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju sëriñ bi bëgg naa ñu wax ci wàllum noob ndax ñu bëri tey ñu ngi takk seen i soxna ñu nekk ci kër gi di dox di taxawaalu jigéen ñi nga xam ne seen i borom kër dañ leen indi si kër yi ba pare da leen fi bàyyi dem di doxaani noob ñiy jëflante yow xam ne noob yi nga yor bokkut ak noob yeneen yi gaa yi xam waa noob moom bari nañ façon te it lu doy waar na lu kéemaane la loo xam ne it nekkul ñëpp laa koy defal seet moom noob moom damay saytuwaat ba xam nit ki ban façon nit la ak lan moo tax muy nooblu dëgg la parce que am na noob loo xam ne boo ko defee mënatoo ko dindi te lu facilement lu gaaw la danaa ci den ñaare ndax luñ ci waxtaan rek xam-xam bu ne xam nañ ci ay façon yu bare mais mënuñu wax lépp kon dañuy teg ñaar ci wàllu noob dëgg la am na noob goo xam ne maa ngi ko liggéey ci ganaar gu weex masalan tey bu jigéen ñëwee de noowal ma sa ñëma jëkkër dañ lay laaj ganaar gu góor gu seq ordinaire daq jàpp ngay indi ci lañuy liggéey ci sàll yu ci ganaar yi ci bopp bi benn xaatim boo xam ci lañ koy liggéey 24/24 kooku da nga ko jàpp dina nooy dina la sopp dina la bëgg dootul woon gannaaw bu fekkee ku góor moo ñëw nobal ma jigéen dañ la laaj ganaar gu jigéen gu seq koo xam ne ganaar gu jigéen goo xam ne ordinaire lay nekk ci lañuy liggéey ci nopp bi ci bopp bi buñ ko rendee kooku 24 heures la bu jàppee du bàyyi
kooku mën nañ ko ci tan ci wàllu nopp. am na beneen boo xam ne bu fekkee da ngaa soxla nit ki fekk si la moo xam ku góor wala ko jigéen nga nopp soxla mu fekk si la xam ne doo ko woo téléphone. boo ko liggéey takk ko sa buntu nekk mu téere bi di lang balaa am 24 heures war kaa kooku dina yenu ay tànkam sol dalam ñëw seet si la mënoo ci dara dina ñëw. tawaxan wa karaxan mu koy neex mu koy naqare dina ñëw. loolu nag bu doy waar la boo xamante ne képp kuñ koy def dana xam ne kii jëlee invitation fayee doomu jàmbur wala jabaru jàmbur wala leneen ak leneen. ndax lu garaaw la bu jàppee du bàyyi tuddee jëf facilement nu mu gën a gaawee. loolu dañ koy liggéey nopp du ay caaxaan. incha allah noobu 24 heures daal la moom la sëñ Aliou yor. moom lay am góor yàlla gi. sëñ Aliou ginnaaw bi nga xam ne wax nañ ci wàllum nopp bëgg naa ñu wax ci wàllum impuissance sexuelle. lëmbee na jamono ji góor ñu bëree tey mënuñu seen biir kër lu bëri. tële dafa xew ci ji jamono. waaw loolu moom yaakaar naa jamono yi ma wax maa ci teg tànk. wala ngóora. waaw. am na lu ma suñu borom may de. ko xam ne ku ma ci jëflanteel de. bu fekkee loolu yegg wut la mënoo koo am. mu ngóora nag ñëw kattan wala kuy gaaw a yegg. moom mën na la ci woon lu yéeme. naa ci woon ñaari garab yoo xam ne. siiw na ci liggéey bi. gis naa fi ay pommades yu doy waar. waaw Allahu akbar ak poudre yi sachet bi. la gis nga sachet bi nii. kii maa ngi ko tuddee kaddu kër gi. kaddu kër gi. kaddu kër gi laa ko tuddee. moo tax ma tuddee ko kaddu kër gi. ndax góor bu fekkee maanaam mënuñ ci soxnaam lu bari. saa yuñ dajee ca lal ba du ko defal lam bëgg bu yàggee dana waral ñu xeeb la te doo ko yëg dana waral nga nekk sa kaddu sa kër doo ko yëg. góor dafa mën lalam bu baax am kattan bu am doole nga xam ne saa yu jotee soxnaam won ko loo xam ne xolam dina sedd xolam dina kontaan. léegi nag garab gii da ci efficace lool to li ci boole mooy maanaam li nga xam ne dafay waral néew kattan ndax néew kattan léegi bari na góor ñu ko jàmbat. dëgg la te li ci ëpp daanaka lekk yu bon yu koy joxe. laay bëri na peut-être ay xalaat yu bareek xel mu stress gu bareek. yooyu yëpp ci fatiguement yu bari dina war a néew kattan. mais lu ëpp ci ñëw ñi ko jàmbat maanaam feebar yu bon moo koy waral. lekk gu bon moo koy waral. li mel ni ay ndoxum siti. dëgg la bare ci sa ngóor day wàññeeku. lu mel ne hémorroïde. bare sa yaram sa ngóor day wàññeeku suukar bu bari day wàññi ngóora kuy seere lu bari doo am appétit doo lekk sa ngóor day wàññeeku. ki nga xam ne dafa manqué deret kazalika te garab bi day remplir loolu yëpp dafay raxas sa deret ba mu set wicc ndoxum siti ak suukar ak hémorroïde. ballonnement seere daf koy raxas nax ba mu set wicc même temps dafay dolli menu bu baax defar ko ba mu for ba mu dëgër keng nga xamante ne maanaam ki ngay nekkal dana la yëg bu baax. bu lay wàllu sëy gi itam dafay dëgëral say sidit dëgëral sa awra te sëy bi dafay diire loolu ba jaaxal la. daf lay lekk loo daf lay nelaw la bu baax. jox la appétit bu baax ngay lekk. moom kaddu kër gi moom moo nekk nii garab bu efficace la boo xam ne ñu bare xam nañ ko képp ko am ballonnement seere wala hémorroïde wala ndoxum siti wala néew kattan kii la lay conseil nga jël ko boo ko jëlee da lay raxas ba nga set wécc jox la kattan boo xam ne dootu tàggoo moom incha allahu taala mooy kaddu kër gi incha allah cey sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla gi bi ci toftal la nga xam ne moom mooy jéggi dayoo bi nga xam ne mooy pommade bii waaw bii de mu ngi def effet moom laa tuddee as sajaratu xawil sadit sa képp ku dem sama compte TikTok boo mi dee sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla dana la woon vidéo yi témoignage yi nga xam ne képp ku ma ko jox ci mag ba ci gone témoignage yaa ngi foofu garab bu yéeme ngi nii nga xam ne kii bu yàggee ci boo séydoo daanu chaque jour dama koy wax nit ñi nga xam ne dañuy dem ba dañuy caalit ndax doole gi ñu gis seen bopp ak sëy bi ni muy déedee daf leen di jaaxal nga xam ne guddi yëpp nañ ko sëy fajar la ñu daanu kii dafa yéeme góor ji nga xam ne maanaam awraam du dëgër wala ki nga xam ne bu nuy tiimee soonam pare ca baax na ci moom bés boo ko diwoo par ngoon balaa yàgg bu jàppee day commencé tàng boo ko diwoo ni balaa mat benn waxtu ñaari waxtu day commencé tàng bu commencé tàng nag bu nga sànni raxasal bu tàngee léegi boo sëy doo daanu moo nekk nii te dafay dëgëral sa awra ba mu dëgër keng mel ni weñ ba pare sëy bi day diire lool moom mi kii laa tudde al zajaratu xawil sadid ci baatu arab al sajaratu mooy garab al xawi yu mooy kattan al sadid mooy gu tar goo xam ne jéggi dayo fa la yem moom moo nekk nii pommade bu yéeme la mu ngi nii macha allah gars yi bëri xam nañ ko la ilaha illallah kooku daal moo ay ci gaaw a daanu ñi nga xam nag seen awra dafa tuuti ñu bëgg mu yokku am na ñoo xam ne góor ñoo xam seen awra dafa gàtt waaw dafa gàtt wala seen awra dafa tuuti ñu bëgg mu yokku ki mu koy frotter nga xam ne boo ko frotter balaa pommade bi jeex maanaam sa awra dina toll ni nga ko bëggee nga arrêté ko waaw boo ko frotter balaa am 15 jours 20 jours maanaam dafay développé bu ni nga ko bëggee nga arrêté ko ñu bare da ci war di laaj garab bi moo tax ñu liggéey ko garab bu efficace la to amul benn effet secondaire mboolem garab yi ñuy waxtaani bi yëpp amul boo xam ne am na effet secondaire lépp ay faj ba pare daf la jox résultat bu leer nañ incha allah yow daal yaay diw ba ni nga ko bëggee rek nga bàyyi waaw da ngay diw ma yokku rek nga diw ma yokku ba mu fi mu la doy nga bàyyi incha allah moom moo nekk noonu jërëjëf sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla gi képp koo xamante ne bi soxla nga ci garabu ndoxum siti yi hémorroïde maanaam néew kattan pommade yi ak yi nga xamante ni moom mooy poudre bi yii yaakaar naa ñi nga xam ne tàmm nañ di ko jël
moom xam nañ ko bu baax duñ ko lam-laamee numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi woote nga ci rek incha allahu rabbi di nga jot Serigne Aliou Ndiaye comme ni nga ko waxee téléphone am moom moo ko yor boo ko woowee jotoo ko rek bàyyil ko message xam ne dafa jàpp su paree dina la rappelé Serigne Aliou gis naa fi ay ndomba yoo xamante ne bii ndomba yi daal man yéem na ma jaaxal na ma ndomba yi yan façon ndomba la waaw ndomba yi dañuy jëkkee béjjën bi béjjën nga xam bi ne waaw pistolet laa ko tuddee lan kii nag kii pistolet la pistolet kii nag maanaam dayoom du ma ko leeral fii parce que dafa garaaw la ilaha illallah dayoom moom li ko tax a jóg dëgg-dëgg ak li muy liggéey ak ni muy liggéey du ma ko mën a leeral fii la bind naa ilaha ko démb rek yaakaar naa sama compte TikTok bi kii dafa dansé waaye pistolet la La waaye mën naa ilaha ci tënk tuuti ki nga xam ne dangaa ne ci barab moo xam place la moo xam kër la ak foo ma di nekk noonu di la fa xeex tu ma ko jaaxle amoo noo defa moom seet si ma jox la lii pistolet gi kii su ma la ko joxee jàngale li ngay wax ak li ngay def maar day taali kii baaxut la ilaha kii mooy illallah pistolet galaaju pistolet la béjjën géwél la mu ngi nii nga naay la boo xam sa poos nga koy def sa wala sa kalpe wala foo mën a denc sa yaram mais boo gisee nit ci batal mu lay xeex wala mu lay xatal wala bëgg laa lor wala bëgg laa toroxal wala bëgg laa yóbbu ci yoon jaay la doole fexeel nga am galaaj bi insha allahu taala waaye danser ni muy liggéey moom mën ma ko wax fii la ilaha illallah ci Serigne Aliou Ndiaye góor yàlla gi bi ci des mooy sangooratul bi nga xam ne daanaka mën naa ni wér na àdduna ndax galaaj bu dem ba ci Espagne ak Angleterre ak France ak réewu nasaraan yi waaw def na tour du monde de loolu macha allah tul bi mooy sengoor bi boo gisee rek mën nga ko xeeb tuutee nii waaye kii tul ndamal weñ la paaka jaas yi fetal mën naa takk may baldu la dugg la ilaha illallah programme yi lépp ku ma ko jox léegi takkal léegi nga essayé léegi boo gisul la doy nga fay boo gisul nga yóbbu sa xaalis la ilaha essayé bu mu doy la nga doog a fay mooy tul bii nii la paaka ndamal weñ li ñu ci yor vidéo essayage ëpp na téeméeri vidéo ma ngi nii tubaab yi sax dañ koy essayé kii mooy tul paaka ndamal weñ te nag soxla maanaam jamono laaj ko ndax agression yoog ak rey gi jamante bi chaque jour da nga koy dégg bëri na ci fii ci Ndakaaru wallaay wallaay te tul bu njëkk ci dëkk àll yi lañ ko daan soxla mais léegi dëkku taax yi lañ gën a soxlaa tul parce que reyante bi ak jamante bi fii lay xew kon nit nañ waaj sa ñàkk wallaay dëgg la paaka ndamal weñ bu efficace boo xam ne macha allah da ngay essayé ba mu doy nga soog a fay doo ko fay waaw akbar kii mooy galaaju fetal bi nga xam ne am na ndamal weñ mais fetal moo ko tax a jóg la ilaha illallah mooy bi ñuy awee deru béyu benn mel bu ñuul moom ma nekk nii tul la paaka jaasi fetal la moom it ak galaaj bu doy waar la boo xam ne bu la dooree bal dafay tàkk mais du dugg incha la allah ilaha illallah buñ paree dinaa la woon vidéo yëpp nga gis ko incha allah moo ay ci fetal képp koo xamante ni bi yor nga ko rek mën ngaa dugg ko fetal incha allahu taala jërëjëf Serigne Aliou képp koo xamante ni bi yittewoo nga tul comme ni mu ko waxee tul yu efficace ak pistolet gi man de pistolet gi xam naa bala maa dem danaa ci laaj benn incha allah numéro téléphone baa ngi noonu Serigne Aliou Ndiaye góor yàlla gi nekk fi ci yëmbal Rue de Boune mbedd Fass képp koo xamante ni woo nga ko ci téléphone am boo ko jotul bàyyil ko message day jàpp nag waaye su paree dina la tontu comme ni mu ko waxee sëñ Aliou waxtaan yi nag xam naa ne gàtt na waaye am na solo waaw ñu sant la bu baax gërëm la macha allah loo xamante ne fàtt naa la ko laaj te nga bëggoon ko jàll rek waaw xanaa rek maanaam li ma ci dolliwaat tuuti rek mooy képp koo xam ne gis nga sa doom wala sa mbokk ak wala fu mën a féete ci yow rek gis maanaam mbirum jinne da koo sonal kuy daanu rab waaw wala ku seetaan jàpp kum ci mën a doon nga xam ne dangaa fajo ba sonn mënoo am jàmm ci mbirum jinne wala mbirum rab wala mbirum saytaani wala kuñ liggéey ba nga xam ne maanaam sa lépp bolokaas mënoo am dara seet si ma dinaa ko dindi nu mu gën a gaawee laa ilaaha illallaah dinaa ko dindi nu mu gën a gaawee incha allahu taala jamono yi nag ak suñu liggéey bi mu daa yàqu léegi ndax li ci wala yéen daa bari pour bokku ci wallaay dëgg la ci bëree bëri yoo xam ne naa nit accès ci yow day wax jaar naa ci barab yu bëri ci sama aaju bi mën tafee ba sotti waaye fii de suñu borom def na sutura boo xam ne ni képp ku fa accès buñu jëflante nag da nga kontaan da nga xam ne barab ya nga jóge ak fii du benn fii dëgg fi nekk ak xam-xam bu leer nañ boo xam ne képp ku ñu jëflanteel da nga kontaan incha allahu taala wallaay dëgg la ndax duñu lambatu lu ñu def tuñu xam nañ ko doon nañu ko jàng nañ ko xam nañ ko doomu séeréer lañ ci ndey ci bàyyi liggéey duñ ko lambatu dañ koo xam bu baax wallaay dëgg la di jaar ca yoon wa jaar xam-xam xatu it xam-xam jaral nañu dañuy xëy taal suñu oto dugg ci àll bi wuti ay garab fu garab nekk fu mu lu mu sori li ñu ci soxla dañu jaral mu déplacé wu dem wuti ko ngir bëgg maanaam suñ client ku fi ak suñu mën laa satisfaire maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp rawat na nag sama groupe samay soppee ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi yëpp sama groupe ñi ci biir réew ak bitim réew maa ngi nuyu bu baax di leen siyaar di taxawlu foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Aliou Ndiaye góor yàlla gi numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xam ne yittewoo nga ko rek woo ko mu nekk 77 848 21 08 wala nga woo ko ci fixe bi 33 804 30 80 mu nekk fii ci yëmbal Rue de Boune mbedd Fass
boo woowee sëriñ Aliou Ndiaye dina la tegtal ba nga yegg si fi bu fekkee mënoo ñëw lépp loo yittewoo rek dañ ko jox ku la ko indil ba fa nga nekk sëñ Aliou askan wi kontaan nañ ci yow bu baax a baax ñu sant la gërëm la di ñaan yàlla rek yàlla guddal sa fan yokk xam-xam bu baax nga yàgg di taxaw doomi aadama yi sama gars yi jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yéen bu baax a baax woy leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع